Malakum beaucoup internet Radio TV sa foy ak soppé comme j'ai l'habitude de dire encore une fois ñu ngi contana dajé ak yeen di len jox ci astuce yu bax yi rek machallah ci xétu xét yu neex yi nga xamné warna mëna gillé nu né pour dakk yenn façon xét yi ci jamono bi ñuy nekk né muy tangay bi daf ci am solo donc la répétition est pédagogique te amna yo xamné daf fi doon manké ba ngeen xamné manké na mais dafa bari yo xamné tay amat nañ ko fi am nañ temps wu mën ci approvisionner wu bam doy pour wajalé ko tangay bi nga xamné mu ngi dugg ci ndank ndank voilà tala kilim ci lolu ci la len di présenter sama produit yi nga xamné c'est des huiles huile yi nak c'est des huiles brutes comme je dis parce que huile yi dafa far tellement pour nga pompe ko mu genn sax problème la parce que mélanger wuñ ko en aucun cas mélanger wuñ ko ni ñu jotté brut yi rek non lañ leen ko indi lé waaw dina nak xamna né bouteille yiñ ko def dina len séduire parce que dañu def ay bouteille yu am solo yaangi koy am dañ def bouteille yu am solo yo xamné rafet na top tek ci coiffeuse machallah donc guéné ci xew di sa gi tamen machallah donc mu nek bouteille yu nice emballage yu rafet yo xamné dama jëlale nak odeur yi parfum yi am parfum yi ñing ko am ci 4 variétés 4 variétés yi mu ngi nek amaral oud ku ne xamna amaral oud nuko gaay beugé ci ni mu mel machallah muy ciura bobu nga xamne makalay joggé muy amaral oud machallah voilà am nañ ko ci amaral oud am nañ ko ci 1 million brut bo xamne bu fort la ciura bu neex la machallah ñu amat ko aussi ci black xs yépp tamen dafa am bu ci nek amna yu ndaw am nañ ci yu mag aussi am nañ black xs aussi pour ñu am xam parfum bu neex bu doy war bobu machallah ñu amat ko tamen ci cool water voilà cool water mo nek bi nga xamne toujours da fay joxe ndox bi comme da ngay am impression ne ndox bi dafa bleu bi moy cool water machallah ñu am ko nak ci ay bouteille yu mag am ko ci ay bouteille yu ndaw parce que xejna vidéo yi dañ ko xawa yexe def touti mais danaka mën na ne ciuray parfum yi sori nañ parce que des huiles yo xamne day rester tellement machallah boko defé ci yéré nexna boko defé ci yéré dañ koy fot ba diko passer muy gilli dang koy solat mu melni dang koy doga parfumé wo to lolou amna ki solo ndax ku ne xamna né tangay bi mom ku xéñul neex rek da ngay xéñ nakari machallah ñu di len fatali wat di len wax né c'est encore disponible vos gels de corps yi dama ci insist dama koy naka lañ ko xam dama ci insister bu baax à ce que gaay di ci bayyi bu baax sen xel ndax gel de corps yi produit yi ci nek amul dara lu chimique amul dara lo xamne di ngeen ko def ci sen ben partie wu yaram quel que soit sen type de peau bu ngeen yor xéssal wala ñuul mu di leen indil ben complication amul du leen indil allergie du leen indil dara lu ñuy ragal machallah comme ni ma koy waxe xet bu neex la bo xamne mën na dem ci ruqu yi ak ruqati ci jigen machallah ndax essel yi ginaaw nopp yi articulation yi fi muy lemo voilà yéna ma gëna xam ba ci digënté tank yi ba ci ginnaw ci digënté tank yi machallah fepp ngeen koy mëna diw parce que amul alcool du leen irrité amul ben problème ndax tay limay wax rek lu xéñul neex day xéñ nakari tay da ngay bëgg ki ngi koy sékkal sa su ne du am lenn lum lay yabé wala lum lay xébé té lolu ak ci dëgg ak jël sa ay mesure bam doy moko joxé ndax ñu bari tay mënuñu won imaginer né parfum warna mëna dem ci yenn parti ah kay ah kay warna ci mëna dem parce que amna ci yo xamne tay bu xéñul neex rek xéñ nakari day taxaw te je préfère muy xéñ neex lool que muy xéñ nakari lool moy mission wu gel de corps bi amnañ ci nak yenen centre xëñna ak suñu wacce bagage yi ñu doon def jot ci yenn bagage yi day jafé te bëgguna ci wax mënuma ko bayyi mu jall mais ñu fatali len rek machallah c'est des gel de corps yo xamne c'est pas trop fort avec des odeurs très soft neex léger wala neex supporter ba paré amul alcool tek ci fula neex nga koy mëna laal ci sa yaram machallah lool amna solo donc ñu ngi leen ci xaar ci ben adresse bi comme ni ma koy waxé au 77 080 63 23 et livraison partout dans le monde entier machallah suma joggé ci lool nak damay del ci wat ci li nga xamné momit bokku na ci suñu carte d'identité yi machallah muy produit bi ñu tuddé lalalé wala poudre de lit te jigen ñi xam ko bu baax machallah ñen ñi diko jënd diko jaayat di ci def seen business di ci am dara ndax tay bari nañu koy commercialiser partout dans le monde nak aux États-Unis en France au Canada Espagne tay
bari na ci ño xamné Suisse wala bari na ci ño xamné ñu ngi koy jënd fi diko jaayaat seen moromu jigéen ni fofu pour ñu découvrir ko ndax li tax ma bëgg ko mako xam ndax dafa am solo ndax dama leen di wax toujours né jigéen mom dafa wara marquer toujours ay empreintes fu mu munti doon té lal bi goor gi di teud di jog di teud ci benen lal mu melni fam teudon la continuer teud man duma ko bëgg ndax damay bëgg lali jégg bi pire ba sa yo ci teudé ba jog nga xamné bayé nga lali jégg bi ginaaw daf may neex ba taxna bi la lalé nga xamné ah kula ko jaay ko dul man sanni nako ma sha Allah parce que yima koy défaré ma koy importé makka diko défaral sama bop fi ma sha Allah ku len ko jox ci marché bi ne len mom la daf len di nax bari na ko nan xamna ko te bu yegge ci ay loxom mo xamne xam ko ma sha Allah da fay parfumer sa lal mat la bi directement ci ngoy def jël sa drap de lit tek ci ba ci ay couette ba ci yow mi ci teud goudi ba jog sa deru yaram bi day xegneex mu meuna dem tamen ci njegenaay ciof san ci nga di ci teud xet gi di neex di gille fu ne ba do beug jog ak am solo ma sha Allah bo amé sa dom bu tang wala sa charbon bo tal bu muy waja jeex nga ciof touti ben pincé saniko ci fofu la ngay am do ko wax ken ma sha Allah ndax du saxar di la sonal wala bok du saxar lu bari di la sonal dina genné touti fumé mais dina and ak odora bo xamné do ko meuna gis nulle part ailleurs budul fi keur jeeg ci donc c'était juste un rappel parce que xamna ni xejna sax faté wo len ndax yef yi luñu taaj lu ne rek ngeen jël sen wal ba mu doy ma sha Allah donc di len wax ni produit yoy ñu len won bien ko don na fi jaar mais c'est à nouveau disponible pour ngeen mëna xamné amad na fi bo len di passer sen commande yi ngeen djublu ci mëna am ci bagage daf ci am solo contane tana vraiment ci jakarlo ak yeen di tekki sen loxo xéti bax bax yi nga xamné astuce jeeg la ku ne war nako am comme parfum yi mu ñëkke aussi parfum yoyu aussi mëna dem ci rukku yeek rukkati avant ngay teddi mëna yit yendo ak yow ci biir kër gi gungala ci tangaay bi bam neex ma sha Allah donc fofu la len di taggo di len jox rendez-vous encore dans un futur très proche ci yenen astuce ma sha Allah assure.